xam nga man dama bëgg animaux ah tey maa ngi ci fas yi nee naa la jur boo ko yoree ci sa biir kër muy fas muy xar wala muy xaj dee ko respecté wala muy nag surtout nag li lay liggéeyloo di la apporter xaalis ndax gis naa ñoo xamante ne dañuy yor fas mu di leen indil xaalis ñu war ko respecté di ko jox muy lekk di ko jox muy naan di ko dundal mais duñ ko def xam nga lu ñuy def di liggéeyloo fas bi ba mu sonn ñu daal di koy teg nee te nag da nga koy yën lu diis teg ci toog ci kawam teg ci nag di ko dóor sama gars yi respecté leen mala yi tamit parce que yàlla daf ñu bind ak ñoom kon dama ne la I love you so much tey maa ngi ak sama fas bi nii ah di ci def vidéo xanaa loolu neex na leen I love you